ci ma ci ma amal problème ñu gaay la ci man dafa dara xaju dara xaju fu te seytane ñu ñëw ñëwon na nak pour régler problème bi pour porte plainte ci tax nga baye waaw dama am ci rifa am ay bokk da ci ma toll ñu gaay la ci man djéggulu na djéggal na ci man Je suis là. Ndax képp kuy autorité rek jot naa sa message nga ñëw waxtaan ak man dalal ma moo tax man moomuma sama bopp képp kuy autorité rek waxtaan nga ak man nee nga sa nijaay la yéen ñaa musoo leen am problème non musuñu am problème musuñu am benn problème wax dëgg yàlla ci duo bi la jugee wala problème ah xawma duo bi ak waali ah xawma yàlla rek moo xam waaye xam naa ne daal seytaan bi ñëw na te géwél laa yor samay bokk nekk xale nekk ci aar te ñaan naa yàlla képp kuy mag dima ñaan ma egg fi ma jëm ak jàmm kon su ma amee ay kiif sañu waxtaan ak man na ma bàyyi bàyyi rek laa mën saala sama nijaay la tey jii su ma ko yóbbu woon ci yoon mbaa ñu téye ko maa yóbbu añ bi kon man bàyyi rek moo ma doon rus naa nag man ci aar bi may dund képp ku ma ci waxal ku ma mag wala mu nekk sama nawle ma wax ak yow ñeneen gëla yow yaa tool pour dama ko yóbbu sax jour ku ma ci waxal rek dañ naa noonu wala tool mais lépp nag bàyyi naa ni mu sell mais lan moo tax tamit bu la nee jugal sama place jug ko woon non munuma jug ndax man bu dee sama nijaay may jar baatam bu ma fekkee ma toog war na maa sagal sax nuyu ma comme nuyu ma ma rus fat ma toog ñeek raaw yàlla baax na alors man question bi ma amoon après affaire bi nee nañu pour waali sekk moo la may oto bi pour dëfalee la ko non est ce que dëgg la déedéet waali sama sama doom la war na maa may sax lu ëpp oto waaye Ndiole dafa nekk ci aar waaye day liggéey di ñafe nekk jigéen di góorgóorlu di ñafe lu mu am teral ma comme teral yaay terali fa nee affaire bi est ce que ba mu amee loolu sax dina tax nag waali may ma oto est ce que ba mu amee Pape Diouf woo na la si boppam comme moom dafa proche ak Sale Bégué est ce que woo na la ma soriwu la non woowu ma mee garaawul dafa amul jot rek non dafa amul jot rek dafa amul jot waaw waali nag déggante ngeen waaw waali déggante ngeen ranci bu rafet bu ñu daan waalee la ko may non da ngeen defal waali pour moo de may ma ranci bi waaye bëgg naa may ma ranci bi sama jëkkër tamit woo nañ ko ku magaw la woo na ko téléphone def na lu rafet préfet bu Dakar plateau tamit woo na ma téléphone ak mag yu baax yi fi nekk yëpp maa ngi leen di ñaanal parce que tamit loolu mooy wane na Ndiole xëy na am na fu ko nit ñi teg wala ñu may bàyyi xel moo tax man war maa def lenn lu dérangé maa ngi jéggi ñëpp jéggi sama nijaay daal moo même laa amoon problème.